Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mbokk yi nuyu nañ leen ziar nañ leen yéen ñi di safoo seen bii di Rewmi 24 TV ba tey dañuy dellu si ci ki nga xam ne moom mooy avocat Ousmane Sonko bii di nasaraan ñu gën koo xam ci Juan Branco mi nag moom tey jii xam nga ne conférence de presse boobu mu doon wax mujjee na ko amal def na ko ba pare jamono yi ma ngay dànkaafu état wu Sénégal la mu leen xamal sax mooy lundi bi dina jébbal ab plainte ngir état wu Sénégal plainte bi muy jébbal ngir état wu Sénégal nag première bi mooy crime contre l'humanité deuxième bi mooy détournement de public kon loolu la Juan Branco wax ne dina ko jébbal ab plainte ngir état wu Sénégal bi daal nga xam ne jamono yi dañu indi dictature bu métti ci réewum Sénégal loolu la ñuy nemmeeku kon Juan Branco jamono yi moom mooy def buzz ci Sénégal foo tourné ci Facebook Instagram YouTube da ngay gis TikTok foo tourné rek yaa ngi gis Sénégalais yëpp di ko stati Juan Branco nga xam ne muy ab doomu France boo xam ne moom mi ngi toll ci 33 ans Juan Branco mi nag moom procès bu mu mos a dem rek gagné na ko moom sax ma ngay xam la ne daal combat bi mi ngi door a commencé ndax état wu Sénégal daal li muy def askanu Sénégal bi du yoon ba mu dugal loolee di plainte jëmee ko ci lundi incha allahu nee na dina jébbal boobee la plainte ngir Macky Sall ak procureur bi nga xam ne dañoo jàpp Sénégal yi di leen bundu xataal suba ak ngoon loolu la ñu nemeeku kon Juan Branco daal dinay pare ci conférence de presse bi nga xam ne moom la doon def ma ngay xam ne lundi dina jébbal ak plainte lii du état wu Sénégal crime contre l'humanité ak détournement de public. jaa ngeen jëf mbokk yi.